alhamdulillah faslun arisala al-ashruna min al-fatawa lettre ñaar fukkeel ci ubbe yi bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin سؤال عن قوله صلى الله عليه وسلم لربه تبارك وتعالى أنت أبو الروحانية وابن الجسماني عمر بن المالك لطف الله به الملك laaj baangi ubbi nañu lettre bi ci bismillahi ci tur yàlla rek lañuy tàmbalee mbooleem luy sunu wax ak sunu jëf rahmaani ki yore tiwaluk mbooleem mbindeef yi ci àddina rahim ka nga xam ne nag moo yërëm ña ko soob rek ci àllaaxira moom mi nga xam ne alhamdu mbooleem xaaji cant yi yëpp lillahi nekkal na ko moom yàlla mi nga xam ne rabbil alamina mooy borom mbindeef yi mooy borom awalim yi te melokaanam di rahman melokaanam di rahim melokaanam di maliki yawmi diin kii buurab bésub fayba bésub pénc su'aalun laaj an qawlihi sallallahu alayhi wa sallam laaj bi dafay laaj waxu yonent bi nga xam ne daf ko wax li rabbihi ci boromam tabaraka kowe na wa taala te màgg na waxu yàlla mu kowe mu màgg mi wax ji yonent ak wax sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ak yàlla subhanahu wa taala ne ko anta abu ruhaniyati wabnu jusmani anta yow yàlla abu ruhaniyati yaay sama bàyyi rooxu wabnu jusmani di sama doomu jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax yàlla subhanahu wa taala wax ji Omar ibnu Malik nag mooy ki ko laaj Omar doomu Malik latafa allahu bihi al maliku yal na yàlla jox ko lutfam ki tudd Malik moo ko laaj maliku mooy borom bi kon nag maliku yal na jox Malik lutfam Omar ibnu Malik bi mooy bàyyi alaaji Abdullahi Kute mi ngeen doon gis muy dal fii ci kër gi ci néeg bële góor gu am xam-xam baayam ku baax la woon ku jege Baay Ñas la woon lool ku ko daan laaj yu bari bàyyi di ci tontu yu leer Jawaahir Rasaa'il yi ñuy jàng bari na ci ay laaj moom moo ko laaj bàyyi tontu ko kon nag jazaahullahu xayran latafa allahu bihi maliku aljawaabu tontu bàyyi ngi tontu laaj bi kenn ku ñu ko laajoon ci ñun balaam koy tontu dana yàgg lool ci xalaat ndem xalaatam sax dina ko mën a may mu tontu ko waaye sunu baay sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima mu ngi tontu jazahullahu anna xayran nee na wallahu yàlla taala mu màgg mu kowe mi aalam moom rek mooy ki xam laaj nga li nga laaj yàlla rek mooy ku xam kon su may xamantu bay tontu ci lii nga ma laaj maa ngi dimbali ko yàlla mi xam ne anna rasulallahi naka yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam majma'u shu'uni mooy dajoowaayub mbooleem mbir yi wala nga ne sha'nu rek shu'un mbir la ci mbiru yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dajeewaayub mbiru yàlla yi kon nañ wax rek shu'un firi ko ci arab te shu'un mooy sha'nun benn shu'un ay mbir kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dajee waayu mbir yi wa nafsul hadrati te mooy jëmmu pay yi itam moom mooy jëmmu pay yi nga xam ne asalaasi ñett lañu ñetti pay yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmam wa aynul xaqi te mooy jëmmu dëgg ba tey aynul xaqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon alxaqu mooy yàlla bokk na ci tur yàlla yi alxaqu booy firi xaqu nag mooy tekki dëgg kon allahu yàlla mooy alxaqu wa aynul xaqi
yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jëmm dëgg mooy jëmmu yàlla wal hijaabu tam mooy kiiraay li al asamu bu mag bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kiiraay lu mag li yàllaa fi nekk yàlla du feeñu ci kenn jaxran ñu gis ko nii fokk ci ay kiiraay rek lay feeñoo jaamam yi kiiraay lu mag li nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi gis ñoo ngi dégg ñoo ngi xam ñoo ngi am te yàlla rek a fi nekk di joxe loolu yépp te lépp luñ ciy jot ñoo ngi koy jotee ci genn kiiraay goo xam ne dañuy gis kuñ fa nekk ñuy jëflanteeg moom te yàlla yore lépp kon kay mbóotang fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom mooy kiiraay googu di kiiraay bu mag bi kon mooy kiiraay borom bu mag bi sallallahu alayhi wasallam wa sirul butooni te mooy mbóotam biir yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mbóotam biir yi lépp luy biir moom mooy mbóot ma wal xadaraatu pay yi nag salaasun ñett la xadaraat yi ñett lañu uluhiyatun wa nubuwatun wa wilayatun uluhiya mooy payub yàlla bi nubuwa mooy payub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa wilayatun mooy payub xaqiqatu ahmadiya ahmada tijani radiallahu anhu wal kullu bu mu doon ci yooyu yépp minha ci ñoom aynul baqiyatayni mooy jëmmu ñaar yi des boo ne uluhiya mooy payu nubuwatu ak wilayatu boo ne nubuwatu mooy payu uluhiyatu ak wilayatu boo ne wilayatu ba tey itam mooy payu uluhiyatu ak nubuwatu kon wal kullu bu mu ci doon min xaa ci ñoom aynul baqiyatayni mooy jëmmu ñaar yi des hatta inna ananiyata kullin minhuma ba nga xam ne sax ananiya benn bu mu ci doon rek ananiyatul uxra mooy ananiya beneen ba ana ci arab mooy man buñ waxee ananiya nag ci tubaab buñ ko mënoon a utal baat bu mu tollool mooy li ñuy wax égocentrisme le moi kon man kii toog di yëg nekkam naan man nee na kenn ku ci nekk ci ñett yooyu wala benn bu mu ci doon ci ñetti xadraat yooyu bu waxee ne manam googu mooy manab beneen ba ca des wal ananiyatu man gi kal ananiyati ni ki man gii la rek bu kii waxee man day mel ni kee moo wax man rek bu ci wax man rek manam nga mooy manub beneen ba maanaam nekkuk benn bu mu ci doon rek mooy nekkuk beneen ba wa kullu hadratin bu mu doon ci pay yooyu tatakallamu dana waxee bi lisaanil uxra ca làmmiñu beneen ba payub uluhiyya dina waxee ci nubuwatu dana waxee ci wilayatu payub nubuwatu dana waxee moom itam ci uluhiyatu waxee ci wilayatu niki payub wilayatu di waxee ci uluhiyya ak nubuwa watu xaatabu te dana waxee it kullan bu mu ci doon danañu waxeek benn bu mu ci doon bi maatu xaatabu bihil uxra nañuy waxeek beneen ba ni ñuy waxee ak uluhiyya noona rek la ñuy waxeek nubuwatu noona it la ñuy waxeek wilayatu kon benn bu mu ci doon na nga mën a waxeek moom rek noona ngay waxeek beneen ba ca des kon dañoo duggante lool fa ida tamahada hada bu fekkee lii moo tàlleeku lii moo nekkee nii fa rubbama takallama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi lisaani alxaqi wa bi lisaanihi sallallahu alayhi wa sallam fi nubuwatihi wa bi lisaani alwilayati bu fekkee lii moo nekk te lii moo nekk it kon de fa rubbama takallama mun na am ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi lisaanil xaqi ci làmmeñu yàlla la doon waxee wax ji
wa bi lisaanihi te waxee it ci làmmeñam sallallahu alayhi wa sallam fi nubuwati ci ak yonentam wa bi lisaanil wilayati tey waxee itam ci làmmeñu wilaya kon lii ndem nii la nekkee mën na am ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxee ci làmmeñu yàlla waxee ci làmmeñu yonentam waxee ci làmmeñu wilayatu ba tey itam ndax ñett yi yépp day duggante nekkaat benn wa kalaamuhu waxam ji moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam haada lii min zalika al qabili bokk na ci askan woowa askanug wanteeg dugganteeg xadraat yi ci la yonent waxee sallallahu alayhi wa sallam kon fa qawluhu waxam ji mu naan sallallahu alayhi wa sallam anta abu ruhaniyati yow yàlla yaay sama baayu rooxu nee na kalaamun wax la joo xam ne baraza feeñee na min hadratil wilayati ci pays wilaya ci pays wilaya ci la yonent waxee sallallahu alayhi wa sallam wax ji ne yow yàlla yaay sama baayu rooxu allati bi nga xam ne tu'lamu danañu xamee muxaatiban mu ci waxee li hadrati nubuwati ci pays yonent bi kon ci pays wilaya la nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak pays nubuwatu naan ko yow yaay sama baayu roox is ngir lu tax ndax an nubuwatu ak yonent abul wilayati mooy bàyyi wilaya ak yonent mooy bàyyi wilaya mooy bàyyi ak yonent mooy bàyyi waliyu wala nga ne ak yonent mooy bàyyi wilayatu wahiya moom nafs ruhaniya mooy jëmmu roxaani bi mooy jëmmu roxaaniyatum wa qawluhu waxam ji mu naan nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wabnu jismaani di sama doomu jëmm kadhalika naka noonu jaarun ala lisaanil wilaya wax ji dafa dawee ci làmmeñu wilayatu kon ci làmmeñu wilaya la waxee waxu wabnu jismaani yow yàlla yaay sama doomu jëmm is ngir is lu tax ndax laa jusmaana illa min al wilaya jusmaan jëmm munul am lulu ci wilaya cig nubuwatu jusmaan munu fa am jëmm munu fa am ci wilayatu lay amee kon ci péyub wilayatu la waxee ne yow yàlla yaay sama doomu jëmm fa rasulu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa al abbu moom mooy baay bi alxaqiqi bi nga xam ne mooy baay bi dëgg baay bi dëgg-dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaytu annahu ba nga xam ne moom yonent bi aynul xaqi mooy jëmmu dëgg mooy jëmmu yàlla lu tax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmu yàlla alati bi nga xam ne tatajalla minha urusul xaqaayiqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu nekk di bàyyi dëgg bi ndaxte moom mooy jëmmu dëgg ji nga xam ne ci moom la urusul haqaayiq di feeñee minha ci moom haythu annahu aynul haqqi lati tatajalla dana feeñee minha ci moom urusul haqaayiqi feeñuwaayu wala awalimu xaqaayiqi nekku mboolem xaqaayiqi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay feeñee loolu moo tax wax ji mën a nekkee noonu lépp lu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy aynul xaqi jëmmu dëgg jëmmu yàlla allati ji nga xam ne tatajalla dana feeñee minha ci moom urusul xaqaayiqi jëmmu dëgg yi nekku dëgg yi ci yonent lay feeñee sallallahu alayhi wa sallam arshun jam'um mooy urush kon nekk gu nekk rek arsh la nekkug leen lu mu doon rek arsh la kon mboolem nekkug lépp loo xam ne nekk na ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la feeñee tatajalla minha urushul haqaayiqi wa haythu tanazzala
moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi jógee fil xaqi ci dëgg ci yàlla fil xalqi wa haythu tanasala fil xalqi yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wàcci dafa ñëw ci mbindeef yi dafa ñëw dafa nekkee dafa ñëw ci mbindeef yi wa nazala mu wàcc fi turaabi ci suuf dafa ñëw nekk di mbindeef wa haythu tanazala dafa wàcc dafa nekk fil xalqi ci mbindeef moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa nazala mu wàcc fi turaabi ci suuf mawludan di ku ñu jur ibnan di doom li abdullahi jur ko di baayam abdullahi mi nga xam ne ibnu abdul muttalib moo ko jur abdul muttalib di doomu hashim di doomu abdi manaaf kon foofu yonent wàccee ci pay borom bi ci pay bi nekk di mbindeef wàcc ci suuf di doom ju ñu jur baayam di abdullahi maamam di abdul muttalib ki jur maamam di hashim ki jur maamam di abdul manaaf wasaara mujj na ibnan di doom li jusmaani saahibi hadratil wilayatil maktumi sirrahu saari fi jamii al mawjudati wasaara mu mujj ibnan di doom li jusmaani saahibi hadratil wilaya di doomu ki nga xam ne mooy borom pays wilaya nga xam ne almaktumi ku ñu nëbb la sirruhu mbóotam mi moom borom wilaya mbóotam dañ koo nëbb te mbóot mi nekk na di saari buy dox di rañaan di dugg fi jëmi al mawjudaati ci mboolem nekk lépp lu nekk rek mbóotum loolu mbóotam mi mu ngi dugg ci moom kon wax jàngoogu dafa mujj di doom ci ki nga xam ne mooy borom péyub wilaya te di borom mbóot moo xam ne mbóot mu rëy la mu ñu nëbb te mbóot mi mooy dugg ci lépp lu nekk rek mbóotug wilaya boobu moo ci dugg kon wa qawluhu waxam ji moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muxaatiban muy wax ak li rabbihi ci boromam fi zahiril ibaraati ci waxin boo xam ne rek waxin bu feeñ la bu zahire la wax na it wax joo xam ne nii la anta yow yàlla kalaami yaay sama wax ni mu waxee wax jooju jiitu woon ñu laaj ko bàyyi mu ciy tontu noonu la waxee it ne anta yow yàlla kalaami yaay sama wax yonent wax na loolu yàlla anta yow yàlla kalaami yaay sama wax kon baraza feeñ na minhu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ilayhi jëm ci yàlla kon wax ji waxu yàlla ci mu yonent bi la feeñee jëm ci yàlla wala boog wax ji ci yàlla feeñee jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te misaal bu jege rek alquran ñoo ngi ko déggee ci làmmiñu yonent te alquran waxu yàlla la kon kay bu yonent waxee ne ko yow yàlla yaay sama wax danañ ci déggee ne yonent lu mu wax yàllaa ko wax te it yàlla xamle na ci alquran ne maa yantiqu hanil hawa in huwa illa wahyun yuha yonent du wax mukk ci bànneexu bakkanam du wax ju jógee ci moom lu mu wax rek ci yàlla la jógee kon bu yonent waxee yàlla ne ko yaay sama wax ma ne ci déggin bu jege lool danañ dégg ne alxuraan ci làmmiñu yonent ñun lañ ko déggee te alxuraan waxu yàlla la kon bu yonent waxee yàlla ne ko yaay sama wax ja day neex a dégg foofu ak leneen lu mu làmbool ci mbóot yu gën a sori nag kon barasa feeñ na minhu jógee ci moom ilayhi jëm ci moom minhu jógee ci yonent ilayhi jëm ci yàlla wala minhu jógee ci yàlla ilayhi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax nag loolu nekk ndax huwa moom yonent bi huwa moom mooy yàlla rek wa huwa moom yàlla huwa mooy yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam huwa wa huwa wal abdu jaam bi ida radiya bu fekkee ne gërëm na anhu ci moom as-sayyidu sang bi kon kay atiqa ñu goreel ko bil kulliyati ci goreel gu mat sëkk jaam jamono bu gërëmee nekk di jaam ci sangam dañ koy dal di goreel goo xam ne day mat sëkk moom yonent bi gërëm na nekk di jaamu yàlla gërëm boobu mu nekk di jaam noonu la ko yàlla gërëmee kay ba lépp yàlla far ko jox loolu mooy wax ci kat mel ni lu sori lool te sori na lool waaye lu jege lool la itam ci aarifoona billaahi ñu dégg ko
ndax ki nga gërëm nekkam dem ba bëgg ko ba jeex ci moom lool yëg ne mënoo dara xamoo dara léppam moom kii wax yëg ne léppam delloo na ko yàlla yàllaa mën yàllaay jëfee ci moom léppam kon kay kooku nekkatu fi ku fi nekk yàlla mi mën di jëfee ci moom looloo tax wax ji tëddee noonu aarifoona billahi am ci seenu dégg boo xam ne ñoom dañuy dal di taxawaat ci boobu maqaama mel ni ñoom ñooy waxaat ne huwa wal abdu ida radiya anhu sayidu xottiqa bil kulliyati wal walaa'u méngoo wal walaa'u féetewoo wal walaa'u askan wante ba bennoo nee na luxmatun ka luxmati nasabi luxmatun xarabatun jegewaale la luxma jegewaale lay tekki fii kon méngoo wante ba bennoo nee na ak jegewante la ka luxmati nasabi nit ki jegewanteeg askan ni nit di jegewanteeg nit ci askan ba bennoo lool ci mbokkoo nee na bu fekkee am nga wilaaya am nga féetewoo am nga benn wilaaya boo jël ci dara ba méngoog moom di benn da ngay dal di nekkaat ku jegewanteeg moom ni jegewanteeg askan wal walaa'u luxmatun ka luxmati nasabi kama qaala nit nga xamee ne noonu la ko waxee alfuqahaa u borom xam-xamu fiqhu yi ñoo wax loolu kon tontub laajub Omar ibn Malik noonu la ko bàyyi defee radiyallahu anhu tontu la boo xam ne leer na ci ñu yàlla baaxe seen xol mën a gis nekkuk yàlla ci jege gu mu jege mbindeef bëgg leen a jege seen bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ji gis ne borom bi rek a fi nekk mu askane léppam ci borom bi kon pay yi Baay wax na ne ñett la uluhiyya nubuwa wilaya benn bu mu ci doon nag mën naa waxee ca làmmiñu morom ma Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu moom mi nekk ci payu ahmadiya mun naa waxee ci làmmiñu yonent sallallahu alayhi wa sallam niki yonent mën a waxee ci làmmiñu yàlla subhanahu wa taala nit nga xamee ne itam benn bu mu ci doon ci ñett yooyu mën naa waxee làmmiñu morom ma ci la yonent waxee wax ji ne yow yàlla yaay sama baayu roohu di sama doomu jëmm ci la waxee itam wax ji dellu si waat ci biir ne yow yàlla yaay sama waxin yaay sama làmmiñ kon ma ne ku yàlla baaxe ba sa xol leer da nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may na ko léppam amul dara lu yàlla yore lu dul jox na ko soppeem bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne jegewante ga dem na ba jéggi na dayo ci jegewante googu dem ba may ko bennoog boromam bi ci lay waxee wax joo xam ne léeg-léeg day waxee ci ne moom mooy wax ci yonentam wala léeg-léeg mu jël làmmiñu yàlla di ca waxee léeg-léeg mu jël làmmiñu wilaayatu di ca waxee kon wax jàngoogu aarifuna billahi bu ñuy tarbiyu ci yoon bii bàyyi di jaarale ay taalibeem dañuy jeex ci kenn yàlla ba dootuñu gis ku dul yàlla rek foofa ñoom dinañ xam ne kenn nekk ci ku dul yàlla danañ delluwaat jeex ci peeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne kenn dootu fi nekk ku dul ne yonent bi la ñu gis ne moom moo nekk nekkam ga danañ jeexaat ci peeyu Ahmad Tidiane itam ba nga xam ne dañuy dal di gis ne ndekete nekku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo law ba ci wilaayatu kon lii xam-xam bu xóot la boo xam ne fokk taalibe bi am jaaruwaay ba jaar ci doga mën a dégg wax ci dëgg dégginam ndax Baay nee na sama taalibe mooy ki nga xam ne dafa jeex ci jëmm ji jeex ci melokaan jeex ci tur yi dajale lépp ci nekku benn moo tax taalibe bàyyi bu ñu tarbiyoo ba pare seen delluwaat mooy baatub laa ilaha illallah ñu koy baril ci anam waxin bu nekk delluwaat rek di wéetal kenn yàlla ci lépp nag kon nag tontu bangoogu ngeen dégg ko kem seen maarifa ñu mu toll ci yéen yal na yàlla kowel ko yal na yàlla def ngeen dund wax ji ba nga xam ne kenn ku nekk day janoog ne iz huwa huwa wa huwa huwa wasalaamu lettre bi yam foofu Ibrahim ibn Alaaji Abdullahi Tijaani yi moo ko bindee woon ko ci Koosi kon nag lettre ñaar fukkeel ak benn guddul mën nañ ko jàng bala xadratul jumaa di jot faslun arisala
lettre bi alhaadiya wa ashruna bi nga xam ne mooy ñaar fukkeel ak benn minal fatawa ci fatawa yi tawdiihu jawaabi saydina haaruna alayhi salaatu wasalaam leeralu tontu saydina haarun mi nga xam ne alayhi yal na nekk ci moom assalaatu wasalaamu jullig yàlla yonent yàlla haaruna leeralu tontum bi nga xam ne li Muhyiddin ibn Arabi yi xaatimi yi moo ko moom Muhyiddin ibn Arabi al xaatimi yi moom tontu boobu moom leeral googu lan la anna martabatal uluhiyati jaami'atun lil kamalati wa haawiyatun li jami' al asma'i wa sifati wa shu'uni wa man lam ya'rif allaha fi martabatin min maratibihi faqad naqasa ma'rifatuhu fal 'aarifu man kashafa an asrari al asma'i wa sifati ma ikhtilafi mabaniha wa tabayuni madahiriha wal kullu tajalliyatuhu wa tajalliyatu ad-duhuri fiha الحق تارة يتجلى وليا وتارة عدوا والله ولي المتقين إنما وليكم الله ورسوله فإن الله عدو للكافرين فهذا تجلي جماله هذا تجلي جلاله وبعد هذين الكمال المطلق والسلام لا تربو ني لا تبي ne leeralug tontub Seydina Haaruna alayhi salaatu wasalaam mu tontu ko li Muhyiddin ki nga xam ne moo tudd Muhyiddin ibn Arabi di wëli yàlla boo xam ne borom jamono la woon yore woon maqaama xutbaaniyatul usma di ko yàlla mayoon lool may gu rëy lool mu bind ay téere yoo xam ne li mu wax ci wàllu maarifa ci téere yooyu ba léegi nit ñaa ngi wax ay waxam ànd ak jamonoom sore na lool jamono Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu waaye taalibe bàyyi da ñoom mën nañoo dégg waxam alhamdulillah anna martabatal uluhiyati li nga xam ne mooy martabaab ilahiya uluhiya xam nga waxoon nañ ci lettre bi romb léegi ne xadraat yi ñett la uluhiya nubuwa ak wilayat kon martabaab uluhiya jaami'atun dafa dajale lil kamalaati ci mboolem mat yi mboolem mat yi rek martabaab uluhiyya dajale na ko wa haawiyatun lu làq la lu ëmb la itam li jami' al asma'i mboolem tur yi wa sifaati ak melokaan yi wa shu'uni ak shu'un yi ak mbir yi péyub yàlla bi ëmb na lépp ëmb na mboolem ak mat mboolem tur yi mboolem melokaan yi mboolem shu'un yi ëmb na ko ngeen teewlu kon yi mu wax kamalaat ak asmaa'u ak sifaatu ak shu'un la wax péyu yàlla bi ëmb na ko wa man lam ya'rif ku xamul allah yàlla fi martabatin ci martaba min maratibi ci maratibam yi ci nekkinam yi faqad naqasa wàññeeku na ma'rifatahu faqad naqasa wàññi na ma'rifatahu ma'rifaam koo xam ne xamul nekku yàlla ci nekkinam yi nee na kon ak ma'rifatu billahim wàññi na ko moom waa jooju fal aarifu billahi man mooy ki nga xam ne kashafa uññi na an asraaril asmaa'i mboolem mbootu tur yi aarifu billahi mooy ki nga xam ne muri na mboolem mbóot yi nekk ci tur yi wa sifaati ak mbóot yi nekk ci melokaan yi yépp uññi na ko janoog moom maa ixtilaafi mabaniha ànd ak nag seen taxawaay wute bi am ci taxawaayu melokaan yi ak asmaa'u yi ni benn bu ci nekk nekkee nekkam nga wuteeg nekk ñi wa tabayuni mazahiriha ak fisalanteeg feeñin yi feeñu benn bu ci nekk nim leeralee nekkinu morom ma nee na aarifu billahi day janoog moom wal kullu lépp ci yooyu ñu wax di asmaa'u ak sifaat yi nee na loolu yépp tajalliyaatuhu feeñu waayam la moom yàlla subhanahu wa ta'ala feeñu waaye martabatul uluhiyya la wa tajalliyatu duhuri fiha te it mooy feeñu waaye jamono itam ci moom ndax jamono dafay am ay feeñu waay yu bari jamono ci la lépp di feeñ
barab la cay feeñ lu xat lay doon ndax barab yi dañuy bari waaye jamono lépp lu feeñ ci barab rek ci jamono la feeñee kon feeñuwaayu jamono moo gën a yaatu feeñuwaayu barab kon nag yàlla subhanahu wa taala feeñuwaayam wal kullu tajliyaatu lépp ay feeñuwaayam la rek wa tajliyaatu duhóori mbooleem feeñuwaayu jamono yi itam fiyaa ci moom la kon alxaqu dëgg ta alxaqu yàlla taaratan léeg-léeg yatajalla mu feeñ wëliyan di wëliyu yàlla léeg-léeg mu feeñ di wëliyu wa taaratan léeg-léeg itam mu feeñ adduwan di noon yàlla léeg-léeg mu feeñ di wëliyu léeg-léeg mu feeñ it di noon wallahu yàlla alxuraan a ngi joo xam ne day dëggal ne yàlla léeg-léeg mu feeñ di wëliyu léeg-léeg mu feeñ it di noon ci waxu yàlla ji muy wax ci suuratu jaasiya ci fukkeelub aaya ak juróom-ñeent ne wallahu yàlla waliyul muttaqina mooy waliyub ñi ragal yàlla yàlla moom méngoo ña nga xam ne ñoo ko ragal te ragal yàlla fu ñu ko waxee mooy jëfee ndigalam bàyyi teram ba tey waxu yàlla ji mu ne innama waliyukum allahu wa rasuluhu innama dëgg-dëgg li nekk ne moo am waliyukumullahu yàlla mooy ki mooy seen waliyu yàlla mooy ki méngoo seen mbir wa rasuluhu ak yonentam yàlla ak yonentam ñoo méngoo seen mbir ñooy seen waliyu ñooy seen wilaya ñooy ñi ngeen jaxasool ba nekk ak ñoom benn nekkin ba ci nekk googu ñu mën caa waxee ni yonent sallallahu alayhi wasallam doon waxee wala boog ñu dellu siwaat ci lettre bi ñu romb léegi ne wala luhmatun ka luhmati nasabi kon nag innama waliyukumullah wa rasuluhu fa inna allaha naka yàlla adduwun lil kaafirina ba tey it alquran la ci suratu baqara yàllaa ngi wax ne fa inna allaha naka yàlla adduwun noon la lil kaafirina ci mboolem yéefar yi yàlla mooy noonu yéefar yi kon ni yàlla méngoo jullit ñi méngoo ñi ragal yàlla bennoo ak ñoom ndax jaam yi gërëm nañ nekk di jaamu yàlla yàlla gërëm loola ba ñu may ba loolu may jaam yi ñu bennoog yàlla noonu la yàlla di noonu wanteeg it ñi ko weddi ba nga xam ne yàlla noonu lay doon ci ñoom fa inna allaha aduwwun lil kafirin fa hada lii tajalli jamalihi mooy feeñu waayu taaram ni yàlla nekkee waliyul muttaqin innama waliyukum allah wa rasuluhu nee na loolu feeñu waayu yàlla ci taaram la feeñu waayu taarub yàlla moo ñëwal ñi ragal yàlla hada bii nag di fa inna allaha aduwwun lil kafirin nee na hada bii tajalli jalalihi mooy feeñu waayu màggaayam moom yàlla kon ñaari feeñu waay rek moo am ñaari manifestation wu yàlla ñaari tajaliyatu jamalihi wa tajaliyatu jalalihi tajaliyatu jamalam moom la jagleel jullit ñi ragal yàlla tajaliyatu jalalam moom la jagleel yéefar yi wa ba'da haadayn gannaaw ñaar yii nag di feeñu waayu jamaal ak jalaal foofa la alkamaalu nekk al mutlaqu bi nga xam ne moo gën a matale ci kamaal yi mat gu mat gi ci foofu rek la nekk nag wasalaamu lettre bi yam fii wa kataba bind ko Ibrahima ibn Alaaji Abdullahi Tijaani radiyallahu anhu wa nafa'ana Allahu bi barakatihi walhamdulillahi rabbil alamin waaw ginnaaw wax ji dama bëggoon man Khalifa Seck dama bëggoon a indi tuuti leeral rek ci maanaam kiy wax ji ak ña muy waxal wax ji parce que su fekkee ni kiy wax egg na ci kawe goo xam ni mi ngi askana la boppam ci yàlla te ña muy waxal egguñu ci martaba boobu maanaam ci yéeguwaay boobu daf leen di dugal ci shirk te ci shirk bu fës la leen dugal parce que ña muy waxal egguñu foofu te moom la ñuy gis kon bu leen gisee ñoom buñ ko gisee mu ni moom yàlla la ñoom dañuy jàpp ni kat kii yàlla la waaye su fekkee ni kay wax ji moom ña muy waxal yéegal na leen ba ñu xam ni kenn ki rek moo ci nekk ñooñu bu dee wax ak ñoom ñooñu dinañ xam ni kay wax moom da nekku fa waaye kay wax kay yàlla la kon ma bëggoon indil tuuti ci wax ji rek que ni kuy wax wala kuy woo nit ci yàlla war nga ko mën a yéegal ci borom bi bala ngaa wax ju daal
alhamdulillah. faslun risala arabia wal ishruna min alfatawa lettre ñaar fukkeel ak ñeent ci fatawa yi. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillah. bàyyi ngi wax ci lettre bi ne alhamdulillah cant yàlla ko moom rek moo ko yeyoo. maa fahimtu qawma nag maa maanaa wuquufu seyri allazi bi nga xam ne kasura fi kalaamikum. bàyyi nee na maa ngi sant yàlla waaye daal man de qawma maa maanaa wuquufu seyri seyru bu taxaw sama dox dafa taxaw mu ne allazi bi nga xam ne kasura bari na fi kalaamikum ci seen wax yi ngeen di ko wax rek man daal dama yëg ni léegi doxatuma man daal léegi dama taxaw nee na dégg naa lu bari ci yéen ngeen di ko wax. hada lii wa aizukum billahi min kufraani ni'ma maa ngi leen di muslul yàlla ci weddi xiwalam yi. wa wad'i shakwa ak def jàmbatu mawdi'a shukri ci barabu sant. maa ngi leen di muslul yàlla ngeen weddi xiwalu yàlla yi ndax yàlla ku ko gërëm rek la bëgg. bu leen def itam barabu jàmbatu yi ci barabu sant yi fu ngeen war a santee sant leen bu leen jàmbatu ndax kat bari wax naan doxatuma taxaw naa yooyu sant fooroon nekk ñoo ngi koy teg na ci place jàmbatu ñoo ngi jël jàmbatu di ko teg ci barabu sant. waaye su inni te na ngeen xam nag ne man baay de daalun kuy tegtale rek laa xaalixun duuma bind aji bind ji di yàlla man kuy tegtale njub laa ku topp ci sama yoon jël samay tegtal teer ci teeruwaayu ni yàlla bëggee ni yonentu wootee ni Cheikh Tidiane radiyallahu anhu xamle kon man tegtalekat laa boo xam ne dama am wirasatul muhammadiya ci laa jublee te ci laa sax nekk di juble waaye nag laa xaalixun duma aji bind ji di yàlla. ngeen dégg li ci biir wax ji. usikum maa ngi leen di dénk bi taqwa ci ragal yàlla wal muraqabati ak taqoog fuuglu yàlla janoog yàlla fu ngeen toll di leen bëgg yàlla di ragal yàlla te janoo ak yàlla ci lépp lu mu doon. wa uhibbu maa ngi bëgg wa ahabu ilayya li ma gën a bëgg man min hadhihi al makatib ci mbind yi nga xam ne yéen a ngi koy bind li ma gën a bëgg daal ci lu ngeen may bind wala boog ngeen toog ak man lu ngeen may wax makaatibu man mooy mbindum koo xam ne yaktubu day bind bi shukri di sant. li ma gën a bëgg daal di ko jot ci seeni mbind mooy ku may bind di sant yàlla lool ci lim ko yàlla baaxee ci li ma ko tegtal mu jaar ci ba teer ci loolu daal laa gën a bëgg ci ku may bind rek di ma wax ay njàmbatu rek. wa ahabu ilayya li ma gën a bëgg min hadhihi al makatib ci yi mbind makatibu man mooy mbindam koo xam ne yaktubu day bind bi shukri ci sant alaama wajata ci li nga xam ne am na ko min ni'matil imaani ci xiwalu gëm yàlla wa yushahidu muy janoo alminata mbaaxug yàlla gu mag gi wa yatabara'u muy dëñ ci lépp ilallahi jëm ci yàlla rek man de lii laa bëgg min al i'tiraadi bàyyi lépp loo xam ne nag day indi weddi alayhi ci yàlla wa yafiru muy daw min al ixtiyaari ci am tànn man li ma bëgg mooy kuy daw di jéem a tànnal boppam dara wa yafiru muy daw sax min al firaari ci daw man dama bëgg kuy daw sax dama bëgg kuy daw di jéem a tànnal boppam dara li ma bëgg sax mooy ñu daw bu mu nekk bu ñuy daw loolu laa bëgg. wa rabbuka sa borom yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar alquran la suratu qasas yàlla ne wa rabbuka sa borom yaxluqu mooy kii bind ma yashaa'u lu ko soob wa yaxtaaru te mooy tànnit lu ko soob ca ya ko soob mbaa ca ña ko soob kon man wax naa ne daalun tegtalekat laa xaalixun duma kii bind yàlla mooy ki nga xam ne mooy aji bind ji nga xam ne mooy bind lu ko soob di tànn lu ko soob. wa rabbuka yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar wassalaamu lettre bi yam fii Ibrahima ibn Alaaji Abdullahi Tijaani bind ko dégg leen ko nag bu baax xaj na ci xëy na balaa xadratul jumaa di jot ñu ñëw ci lettre ñaar fukkeel
ak juróom benn ci xatum téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñett xadratul axi al waladil aarifi billah lii mu ngi jëm ci mbokk mi nga xam ne doom la ju xam yàlla sama mbokk di sama doom ju xam yàlla haadi ibni alaaji abdullahi tijaani yi haadi doomi alaaji abdullahi ñes la kon haadi mook baay ñoo bokk benn baay moom la baay bind lettre bii ne ko salaamun mucci mumtazijun bu jaxasoo lool bi shawqi ci mbëggeel goo xam ne anta yow am naa ko ci yow wa man maaka ak ñi nga xam ne nekk nga ak ñoom ñëpp minal ahbaabi ci soppe yi di Mahmoud Diouf wa Ahmad Thiam ak Aboubacar Mariama yéen ñii de maa ngi leen di bind lettre boo xam ne mbëggeel gu rëy la àndal bu ma leen bëgg mu ubbeeku nuyoo goo xam ne moo ànd ak mbëggeel gi li taalam ngir na nga xam yow ne bi anni naka man Cheikh Ibrahima Niass waqaftu jot naa ala kitaabikum seen mbind mi li ngeen ma bind jot naa ko wa ma haalakum ak li nga xam ne tiis na leen li nga xam ne jaaxal na leen mimma shahadtum ci li nga xam ne yéen a ngi janoog moom wa sami'tum ak li nga xam ne yéen a ngi koy dégg minal makri ci ay pexe yi wa sihri ak njaber yi li ngeen xam ne yéen a ngi koy dégg ci ay pexe ñu koy fexe jëmale ko ci man ak njaberkat yi jaber yooyu de man xam naa ko waaye nag faalamu xam leen ne ani naka man Cheikh Ibrahima Niass mii wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wala hawla amul kenn ko am pexe wala quwwata amul kenn ko am kattan illa billahi lu dul yàlla rek al-aliyyim mooy ku kowe ki al-azim mooy ku màgg ki man lépp sami'tu dégg naa min lisaani man ci làmmeñu koo xam ne laa yantiqu hanil hawa du wax mukk ak bànneexu boppam waxee na ma dégg naa ci moom mu ne an laa yadurani duma lor man mukk maxluuqun benn mbindeef aslan bu mu doon nag aslan kaa inan man kaana mbindeef mu mënte doon ci mbindeef yi déggee naa ci waxi koo xam ne du wax ci bànneexu bakkanam te ki yàlla wax ne mooy wax te du wax ci bànneexu bakkanam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax laa yantiqu hanil hawa in huwa illa wahyun yuha liñ jàng ci alquran suratu najmi kon bàyyi ne déggee naa ci koo xam ne du wax ci bànneexu bakkanam kon ñu déggee ci li yonent bi la sallallahu alayhi wasallam kon déggee naa ci yonent bi mu wax ma ne benn mbindeef mënu maa lor amul benn mbindeef nag mu mën a lor ci mboolem mbindeef yi nit la jinne la xayawaan la jamaat la amul dara lu mu mën a lor déggee naa ko ci yonent bi nga xam ne du wax ci bànneexu bakkanam waqad u'titu te jox nañu ma minal umri ci fan wu gudd at wala maa lu gën a gudd sax maa u'tiya li walidi liñ joxoon sama baay Alaaji Abdoulaye Niass rahmatullahi alayhi sama baay bi nga xam ne moom dund na juróom-ñaar fukki at ak juróom wala juróom-ñett fukki at ci atum weer wi ma ne yàlla jox na ma ci fan wu gudd lu gën a gudd moom li mu am te baay bi muy wax ji wax booba ci at yu ndaw la nekk booba xale la mu wax ne yàlla xamal na ma ne may sut suma baay fan kon nag na ngeen dal bu leen jaaxle ci li ngeen di gis ak li ngeen di dégg wa hada lii nga xam ne yàlla jox na ma ko nag ci fan wu gudd ba ma gën a gudd fan suma baay te wax naa leen ne Alaaji Abdoulaye Niass mook bi baddi génne àddina ci la juddu Alaaji Abdoulaye Niass 1911 la sañ ci Kaolack ba 1340 ci hijriya la doog a génn àddina boo ko seetee boobaak léegi ñoo ngi ci junne ak ñeenti téeméer ak fukk ak juróom ci ren boo seetee nag kon boobu mu génnee àddina junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak bii ma wax ne ci lañ nekk ren di junne ak ñeenti téeméer ak fukk ak juróom di ngeen fekk mu xaw a mat juróom-ñaar fukki at ak juróom dana ko doon kon lu yem ni boobaak léegi ci at dund na ko moom itam doog génn àddina juróom-ñaar fukki at ak juróom Alaaji Abdoulaye Niass am na ko wala boog juróom-ñett fukki at bu fekkee ci yeneen at yi ngay lim ndax atum jant bi ak atum weer wi dinañuy sutante kon daal lu mën a xew bàyyi nee na mooy gën a gudd baayam fan
wa hada lii yàlla jox ma nag ci fan wu gudd lawla kaw nii doon bu fekkoon nekkuma muraadallahi di nammeelug yàlla kon de falaa uhibbuhu duma ko bëgg sax fan wu gudd wi yàlla baaxee ma jox ma ko su fekkuloon ne yàlla nam rek ci man loolu man damaa nekk nammeelug yàlla mënumaa tànn ci dara ndax waxoon naa ca gannaaw ne na ngeen daw sax bëgg na ngeen daw sax daw lu ñuy bëgg ak lu ñuy bañ nekk fi kon yàlla nam ci man lii waaye bu fekkoon de du loolu kon sax man bëgguma fan wu gudd wu mel nii li an nii naka man sa imtu toqinaa sa imtu min haadihi daar addina bi daf maa gëtën addina bi daf maa soof li ma fiihaa ngir li nga xam ne nekk na ci biir addina bi minal akdaari ci ay jafe-jafe ci ay tiis ay nëx-nëx lakin waaye nag alxayra jàmm fi ma ixtaarahu mu ngi ci la nga xam ne tànn na ko rabbul aalami ki nga xam ne mooy borom addina bi borom bindee fi di yàlla subhanahu wa taala jàmm mu ngi ci nga ànd ak yàlla daal ci li yàlla bëgg wa ubashirukum maa ngi leen di bégal bi haada ci lii nga xam ne wax naa leen ko ci li ma yàlla baaxee ci li ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi dul wax ci bànneexu bakkanam wax li taalamu ngir ngeen xam ne rek maa yaqaw du am mukk fiyee ci man illa ma tuhibbunahu lu dul loo xam ne lu ngeen bëgg la rek lu leen gërëm loola lu ngeen bëggee rek ngeen di dégg ci man loolu ngeen di gis ci man wa ubashirukum maa ngi leen di bigal bi haada ci lii ma leen jot a wax li taalamu ngeen ngeen xam ne maa yaqo amul fiye ci man maa yaqo du dal fiye ci man illa ma tuhibbunahu lu dul lu ngeen bëgg rek yéen samay soppe yi lu ngeen bëgg lu leen gërëm loo ci man rek ngeen di gis ci man loolu ngeen di dégg ci man du ngeen gis mukk safaan ba kon alhamdulillahi maa ngi sant yàlla mi maye lii awalan ci tàmbali wa axiran ci mujj wa zahiran di ko sant ci lu feeñ wa batinan te di ko sant ci lu nëbb maa ngi sant yàlla ci mbooleem melokaan yi ci mbooleem wàll yi illa an qaala bàyyi ngi dem di wax ci wax jooju bay wax ne ñaan ne aslaha allahu yal na yàlla yéwénal shu'unana sunuy mbir wa shu'unakum te yéwénal lépp luy seen mbir wa kashafa te mu wuññi kurubana mbooleem sunu njàqare na ko dindi wa kurubakum te dindi seen njàqare lépp te defal ñu loolu bi jaayi hadratil itlaaqi ci daraje yi ki nga xam ne mooy péyub tàllekub yàlla bi péyu itlaax wasalaamu lettre bi yem fii péyu itlaax nag mooy péy bi nga xam ne amul yemuwaay day dem rek di dem rek te loolu mooy nekkul yàlla gi nga xam ne ñoo ngi koy janooyee ci nekkul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko indee ci nekkul cheikh na loolu na hadratul itlaax kon ci daraje hadratul itlaax yal nañu yàlla defal lii wasalaamu wa kataba bindi bi lettre nag Ibrahima ibn Alaaji Abdallahi Tijaani bindee woon ko Koosi radiyallahu anhu wa nafa'ana Allahu bi barakatihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin hadratul jumaa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah faslun risala athamina wal ashruna min al fatawa lettre ñaar fukkeel ak juróom ñett ci fatawa yi bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala man la nabiya ba'dahu amma ba'du fa haaka ayuha al ax muniiru Top aljawaabu an al as'ilati bi ixtisaarin li diiqi al waqt lettre bi ñuy jàng tey ku baax ku ñuy wax alaaji muniiru Top dëkkoon Koungheul di bàyyi ñaari jibi Top yi ngeen xam fii ci dëkk bi Dakar ñaari jibi Top yooyu am na seen benn mbokkit bu nekk Koungheul wala Tamba ci boppam ñu koy wax Mbay Top Babacar Top muqaddam bu mag la foofa te moom alaaji Muniru Top mii itam mooy bàyyi jabaru Cheikh Ahmed Tidiane Diop mii toog ak ñun nii mu doon ko bëgg lool Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ba tuddee taalibeem bu mag bi Ali Harazim xalifa Cheikh Ahmed Tidiane bu mag boobu radiyallahu anhu ñaari doomam tuddee ko doom ju góor tuddee ko doom ju jigéen doom ju jigéen jooju mu tuddee Ali Harazim Barada mooy jabaru Cheikh Ahmed Tidiane Diop mii toog ku baax la lool ku ñu xam lool ci kër Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu boroom xam-xam la woon ku tedd la woon
ku yar doom it ci yarin bu baax la ñii ma ci tuddul ñooy ñi ngeen xam rek waaye am na ñeneen ak ñeneen itam ñoo ngi yaakaar ci ñoom it ñu yore mbaax gi ñu xam ci ñii ñu xam yal na yàlla yërëm ko yal na yàlla barkeel njabootam yépp Munir Top mii mu ngi daan dal fii ci Dakar kër Alaaji Omar Kan mi doon denc Seyda Mariama Niass ca Kaolack itam sama kër baay la daan dal kon am na lu ma xam ci moom ak lu ma nekkoon nekk xale ci wetam daan na ma jël lool di ma toogloo ci wetam di ma waxtaanloo wala di ma waxtaanal buy doxantu ci biir dëkk bi di ma jël may ànd ak moom kon su ma nee baax na am na lu ma ci xam te sax lettre bii ñuy jàng rek xamal nañu ne ku baax la ku bëggoon lu baax la ku jege woon baay la laaj na fi ay laaj yu bari baay di ko tontu laaj yaa ngi nii tontu yaa ngi nii mat na juróom ñetti laaj kon ñu àndandoor jàng laaj yi ak tontu yi as-su'aalul awwalu man shakka fi tuluu'i shamsi ay yanwi al adaa am al qadaa koo xam ne dafay sikk ndax jant bi fenki na wala fenkiwul xamul ci mbiru jant bi dara moo xam aw xiin la moo xam dafa yorul montre xamul daal lu xew jant bi fajar jot na mën na julli fajar wala jotagul wala boog romb na mu ne buy julli ndax day yéene julli ci waxtu wi wala ndax day yéene ne day fay ndax waxtu wa jàll na moom daal nekkul ci xaal bu mu mën a xamee waxtu wi fu mu toll buy julli day yéene ne mu ngi julli ci waxtu wi wala dafay fay waxtu wi ñaar rakka fajar ñaari jullik wala jullik suba gi bàyyi ne fal jawaabu annahu yanwi as-subha min gayri iltifaatin ila kawnihi adaan aw qadaan qaala xalil rahimahu llahu wa fi ishtiraati al aadaai aw al qadaai taraddudun la siyama waqad ashkala alayhi al amru wa diinu llahi yusrun lii la bàyyi tontu nee na li am daal mooy kiy julli na yéene ne mu ngi julli suba rek ci lu dul muy jéem a geestu di jéem a xam ndax dafay julli waxtu wi ci waxtum wala daf koy fay na yéene rek ne mu ngi julli suba mu ne ndax borom téere boobu ñuy wax xalil te ki def téere bi itam tudd xalil rahimahullahu yal na yàlla yërëm ko nee na julli daal boo bëggee julli bul yéene ne da ngay jooxeek da ngay fay wala boog ndax war na nga julli ne da ngay julli ci waxtu wi ci waxtuum wala da nga koy fay mu ne loolu daal wuute am na ci ñii ne lii la ñii ne lii la rawatina nag bu fekkee ni lënt dafa am ci mbir mi xamatuloo ndax waxtu wi dafa teew wala dafa jàll moo tax bàyyi kon wax na ne ca tàmbali tontu bi ne la muy yéene rek mooy ne yéene ne mu ngi julli suba ndax wa diinullahi diina yàlla ji yusrun jàppandal rek la jafe-jafe amu ci looluy tontu as-su'aalu thani hal tasihu imamatu zani al muhsini ida taaba am la binaan ala annahu maqtulun shar'an laajub ñaareel bi mu ne ndax koo xam ne njaalokat la te ba muy njaalo fekk na muy koo xam ne amoon na jabar ba pare kon kooku muhsin la sangewu na mu ne ndax kooku dagan na ak imaamatum ndax wér dana wér ñu def ko muy imaam bu fekkee ne tuub na wala boog du wér ñu def ko imaam ndax li nekk ci mbir mi mooy waa jooju njaalokat boobu moom yoon rayoon na ko ba pare rëcc na ba reyuñu ko des na ndax desam gi mu des ci jamono dana tax mu man imaam wala du mat imaam bàyyi di tontu ne fal jawaabu annaha tasihu
ida xasunat tawbatuhu wa xasuna xaaluhu wala siyama waqad fuqida alshuhudu al arbaatu ala sifati almuqarrara shar'an wa fuqida alxukaamu wa taibu min alzanbi kaman la zanba lahu alxadis. Bàyyi tontu na ne bu fekkee ni tuub na te tuubam ba rafet mu yore melokaan bu rafet boo xam ne rëccu na lam defoon ca lu bon loola, tuubam ga rafet nee na kon dem mën na ilimaan. rawatina nag bu fekkee ne dañoo wax ne njaaloo na rek te amaluñ ko ñeenti seede yi nga xam ne ci la ñuy nangoo ne nit ki njaaloo na ci melokaan bi nga xam ne mooy bi ñu xam ci sharia. loolu mooy njaalo balaañ koy nangul kenn ci lislaam dañuy fekk góor ga ca kaw ndaw sa ñeenti nit yegg seen ndoor gisa ndoor loola ba kenn ku nekk gis ci bëtam ne ndaw si góor gi mu ngi ci kawam mu ngi dugal la muy dugal bëgg gisa ndoor ko ni kur di duggee ci gënn ñeent ñi ñëpp gisee ndoor loolu ci la ñuy dogal nangulee ñaar ñooñe ne njaaloo nañu. bu amulee rek duñ nangu ne njaaloo am na. kenn gis doyul, ñaar gis doyul, ñett gis doyul, ñeenti gis rek mooy tax mu doy. kon nag yëf ya wóorul kenn wax nit ne day njaaloo xanaa mu fees ñu gis ne doom am na. jamono boo xamee ne ñeenti seede yooyu nekkuñu nag kon nu ñu mën a waxee nit kooku njaalokat la ba tax sax ñuy ñàkk doyloo ak imaamatum. wala boog muy koo xam ne sax ay na ñeenti seede yi am na waaye nag amuñ àttekatub lislaam bu mën a àtte waajooju ba rey ko ni ko islaam war a reye mu far tuub rafetal tuubum ga kon kay day man imaam. ndax jàng nañ ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne at-taibu min az-zanbi kaman la zanba lahu ku tuub ci bàkkaar dafa mel ni ku mosul def bàkkaar. tuub nag mooy koo xam ne def na te yëg na ne li mu def baaxul mu réccu la mu defoon yéene ne dootu ko def mukk te rafetal melokaanam nag li def ci dundam yépp muy def lu rafet rek di réccu loola mu defoon kooka mu ngi mel ni ku mosul def lu ñaaw lii la yonent sallallahu alayhi wasallam wax. kon kay kooku dana mat imaam. ñu tontu bi as-saalisu hal qawlu xalil wala bima yanaamu fihi musallin axar maxsuusun bi thawbi faqat duna sajaadati wa naxwiha. laajub ñetteel bi mooy li xalil di wax ci téeréem ne koo xam ne kii dafa am malaan te dëkk malaan ma nelaw ci malaan mooma mën na am na sobe mu ne tere googu ñuy tere ci malaan mi rek lañ ko tere wala ba tey danañ ko tere wàlle ci sajaada boo xam ne dañ ciy fanaan ci tëdd jamono bu nekk. la ñuy ragal ca malaan ma mën na am ci sajaada booba ndax sajaada booba atteeb malaan mi dugg na ci moom wala ca malaan ma rek la yem. aljawaab bàyyi tontu ne innahu gayru maxsuusin bi sawbi wal madaaru ala al jahli bi tahaarati shay'i wa tanajjusihi fa in tabayyana annahu taahirun fala man'a wa in jahila wa lam yas'al fa huwa mahmulun ala tahaarati li annaha hiya al aslu. tontu bi mooy wax jooju jagleeluñ ko malaan mi rek ndax li am daal mooy li tax ñuy wax ji mooy bu fekkee ne dañoo réere laabug mbir moomu laabug malaan mi mbaa sajaada bi soben ci wala sobe amu ci foofa la yëf yi nekk. bu fekkee ne wér na ne laab na dara nekku ci kon lu ñuy tere amu ci moo xam malaan ma la moo xam sajaada ba la. bu fekkee nag réere na xamul ndax soben ci wala nekkul ci te laajul itam ndax am na sobe wala amul sobe noonu rek la ko fekkee nee na bu boobaa mbir ma dañ koy teg ci ne laab na
rafetal njort rek ne boobu malaan wala boobu sajaada laab na lu tax ndax cosaanu mbir yi mooy laab boo xamulee te laajuloo it rafetal njort rek ne kon laab na day dal di laab ndax cosaanu mbir yi mooy ak laab arrabiu ñeenteel bi nag hal tasihu wazifatun min zikri jawharati alkamali bi gayri taharatin maiyatin wa ma alillatu fi sharti almai laha mu ne ndax wazifa dana wér ñu ciy jàng jawharatul kamal ci lu dul ñu laab laabug ndox lu dul ñu sangu wala boog lu dul ñu jàpp laabug ndox googu ci la ñu wax ne ku ko def moo war a jàng jawharatul kamal waaye ndax dana wér nit mën ko def ci lu dul mu laab laabug ndox googu ak it lan mooy illa ji lan mooy li tax ñuy sarta ci jàng jawharatul kamal laabug ndox loolu mooy laaj bi fal jawaabu tontu bi inna xaasiyata jawharatil kamali laa tunaalu illa bitaharati almaiya waxtulifa hal yunha an zikri aljawharati lilmutayammim aslan am la yunha lakin laa yanaalu alxaasiyata fafham nee na tontu bi mooy ni jawharatul kamal dafa am ay jagle yu ci nekk jagle yooyu nag kenn du ko am lu dul koo xam ne dafa laab laabug ndox wutee nañ nag ci ne ndax tere nañu ku jàng jawharatul kamal ci tiim wala terewuñ ko loolu wutee am na ci waaye daal lu mën a am mooy ni jagle yu rëy yi am ci jawharatul kamal kenn du ko am lu dul dafa jàng jawharatul kamal fekk mu nga àndoon ak laabug ndox na nga dégg nag bu baax lii ma wax alxaamisu laajub juróomeel mal maxraju fi nahyi cheikhi an mujalasati almunkirina wasalaati xalfahum iz ra'ayna kathiran yankuruuna ala ba'di warasatihi juróomeel bi mooy naka la ñuy mën a def ba génn ci tereeg cheikh bi mu tere toogandoor ak ñi nga xam ne weddikat lañu toog ak weddikat yi cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu daf ko tere julli ci seen gannaaw it maanaam ñu nekk sa imaam it dañ ko tere te ñun dañoo gis ne weddikat yi dañoo bari lool weddikat yi weddi ñi nga xam ne ñoo doon cheikh maanaam weddi xilaafa weddi borom jagle yi ci tarixa bi ñi leen di weddi dañoo bari lool ba ñàkk a mën a toog ak ñoom dëgg-dëgg kenn xamul noo ci muccee fu nit di jaar ba du mën a toog ak ñooñu fu nit di jaar ba bu ñuy julli jamono bu nekk ñooñu ni ñu baree nga man di leen moytandiku ba doo julli seen gannaaw loolu daal lu jafe la kon nu ñuy fexee ba mën a mucc ci lii aljawaabu tontu laa farqa bayna man yankuru an cheikhi nafsihi wa bayna man yankuru ala ihda warasatihi فالمخرج هو الفرار من المنكرين فرارك من الأسد فإن من أنكر على ولي ما فقد أنكر على الجميع إذ جهتهم واحدة وسرهم واحد والمنكر لا سلامة له أبدا وسمه يسري قاله أبو المواهب السيد العربي بن صائح رضي الله عنه وأرضاه وعنا به آمين بايننا xaajale amul ci diggante kuy weddi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom ak boppam ak kuy weddi koo xam ne kii kenn la ci ñi donn Cheikh xaajale amu ci ku weddi kii rek weddi nga ka ca des kon nag muccuwaay bi mooy nga daw leen ni ngay dawee gaynde ndax képp koo xam ne kii dafay weddi benn wëli yu rek bu mu doon ci wëli yi weddi na mboolem wëli yi yépp ndax ñoom ñépp seen jubluwaay benn la seen mbóot benn la te weddikat mënul mucc mukk
mukk nag kuy weddi du mën a mucc mukk te tookeeg weddi poson bi nekk ci weddi dafay law di tasaaroo di dem di romb ki nga xam ne moo ko am rek di dem ci ñeneen ñi muy toogal ak ñi muy amanteel loolu de la borom may yu mag yi wax di Sayyid Arabi ibn Sa'ih talibi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bu rëy may boobu loolu la wax radiyallahu anhu yal na ko yàlla gërëm te gërëm loo ko te yàlla may ñu ngërmandeem it amin moom loolu la wax wasaadisu laajub juróom benneel hal lil aarifi an yazuura waliyan gayra tijaaniyin aw attabaruk bi maddil aydi inda du'aihi mu ne ndax aarifu billahi mën naa ziyaara beneen waliyu budul waliyub tariqatu tijaaniya wala muy barkeelu ci ñaanu kooka dékk loxoom fa kookay ñaanee ndax loolu mën na nekk xam nga xam nañ ci tariqa bi ba pare ne képp kuy tijaan amul sañ-sañu ziyaara benn waliyu bu dund wala bu dee budul bu tariqa tijaan te ku ko def sax ànd nañu wax ne wala Cheikh Ahmad Tidiane mi borom tariqa bi wax na te yonent ko wax mu wax te yonent mooy ki nga xam ne laa yantiqu anil hawa lu mu wax rek loolay dëgg yàlla ko wax nee na ku def loolu dagg na ci tariqa bi te mbugal lañ koy xaar kii nag buy laaj bi aarifu billahi la wax mu ne ndax aarifu billahi moom mun na ko def kon dafa mel ni moom dafa seppi aarifu billahi ci biir ñuñ tariqa bi ndax jegle gu mag gi leen yàlla baaxee ñu am ko ndax romb nañ ci gisinu ku yeggul fi ñoom ni muy gisee waaye bàyyi ne fal jawaabu tontu bi inna ziyarata mamnuatun fi tariqi mutlaqan ziyarat bi daal moom lu ñu tere la ci tariqa bi ba faw moom ñëpp lañ ko tere wuñ ko ñii bàyyi ñii mboolem ñuñ tariqa bi lañ ko tere bàyyi indi benn wëy ne inna salamata min salma wa jaaratiha ala tamurra ala xaalin bi waadiha bàyyi wëy wii la indi teg ko ci tontum ku bëgg a mucc ci salma ak dëkkandooram daal mooy fexeel ba bul romb ànd ak benn melokaan ci melokaan yi ci wetam wëy la salma ak dëkkandooram lan mooy juju wax arab yi de dinañuy faral di jox misaal ci salma jigéen ju taaru woon lool ju rafetoon lool ñu bari doon jublu nga xam ne mucc ci taaram bi jafe na ndax dafay ñoddi góor ñu bari kon moom ak dëkkandooram bi ñu déggee ci kon ci sunu dégginu bopp ne mooy koo xam ne rek am na taar bu mel ni bi salma am boo bëggee mucc ci ayam wa rek boo bëggee mucc ci mu ñoddi la nga dugg ci fitna rek fexeel ba bul ko romb ci benn melokaan ci melokaan yi bul ko rombee bul ko romb bul wax ne melokaan bii laa am duma ko romb wala melokaan bii laa am mën naa ko romb te mucc fexeel daal yow bu bul ko romb loolu la bàyyi teg ci tontu bi as-sabi'u juróom-ñaareelub laaj bi mooy mal hikmatu fi nahyi ani ziyarati wal hadratu al ahmadiyatu ta'ba al istisnaa bi xaalin lan mooy hikma lan mooy mbirum lan mooy li am dëgg ba tax ñuy tere ziyaare waliyu te payib ahmadiya payib Cheikh Ahmad Tidiane payib xaqiqatu ahmadiya day bañ ak setti ci xaal day bañ borom xaal di am ak setti xaal mooy koo xam ne kon dañuy dégg fii ci waxu xaal ne mooy kuy dund boo xam ne gisatul ku dul yàlla rek la janool kon ki gisul kenn ku dul yàlla rek borom xaal bu mel noonu dañuy bañ mu seppi mooy muy gis kii mu nekk fii gis kee mu nekk fee gis kii muy lii gis kee di lee kon nag ki dem ba yegg ci boobu maqaama lan mooy li am ba tax ñi koy tere mu ziyaare ji lan mooy mbir mi dëgg-dëgg fal jawaabu tontu bi bàyyi ne inna al hikmata fi dhalika kal hikmati fi nahyi
an ibadati al asnaami wal awthaani walxadratu al ahmadiyatu la tubqi wala tazar wa hiya annahu taala axkaamuhu la tuallal la yusalu amma yafalu wa hum yusaluuna ci suratul anbiya fal maliku yafalu ma yuridu yaqdi wala yuqda alayhi taala an dalika ulwan kabiran walil waarisi ma lil mawrusi bàyyi ne tontu bi mooy xikma boobu ngay laaj ci loolu mu ngi mel ni xikma bi am rek ci li tax ñuy tere jaamu xërëm yi jaamu xërëm dañ koo tere ci ñépp nag li tax ñu tere jaamu xërëm moo tax ñu tere itam ziyaare boobu waliyu jaamu xërëm nag ñépp lañ ko tere duñu wax ne kii yegg na ci bii maqaama bu mën naa taxawal ay xërëm di ko jaamu kon loolu mooy hikma bi te na nga xam ne itam peyu ahmadiyatu la tubqi wala tasar la tubqi wala tasar xam nga alquran a nga koy wax fa muy wax ne sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar ah waaw suratu mudassir lu mu wax la tubqi wala tasar safara su bon su métti su tàng wow ne laa tubqi du desal dara wala tasar te du bàyyi dara lépp lay jël lépp lay yóbbu lu ko jege rek mu lakk ko kon nag bu waxee ne wal xadratul ahmadiya laa tubqi wala tasar du desal dara du bàyyi dara ngeen dégg ci rek ne kon pays la boo xam ne bàyyiwul dara dara génn ko lépp dugg na ci biiram pays ahmadiya kon nag lu ko jege rek dugg ci moom na ko jegee nag ànd ak mbëggeel ak sellal du bàyyi dara du desal dara amul dara lu ko génn moom hadratul ahmadiya ngeen dégg ci la ngeen cey dégg wahiya moom yàlla subhanahu wa taala mooy ki yore ay atteem di ko atte atteem yi nag amul dara luñ ci war a gëstoog luñ ci war a luñutu lu tax lii ak lu tax lee ndax mooy ki nga xam ne laa yusalu amma yafalu laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluuna yàlla kenn du ko laaj lu tax nga def lii ak lu tax nga def lee te ñi nga xam ne ñooy jaamam yi nag ñoom dañ leen di laaj lu tax ñu def lii ak lii kon atteeb yàlla la noonu la attee te buur mooy kiy def lim bëgg kenn du atte ci kawam te moom day atte ci kaw ñëm bëgg a attewu ci ñoom yàlla kenn du atte ci kawam lenn sori na kowe goo xam ne ëpp na ñuy atte ci moom mooy attekat bi kenn du atte ci moom te na nga xam ne képp ku donn nag dafay moom lakam donn moomoon lépp lii la bàyyi tontu ci wax ji ki donn day moom lakamu donn moomoon lépp assaaminu laajub juróom ñetteel an sawaatil qutbi allati addaduha kasa bàyyi sax yeggilewul lii laaj bi waaye laaj bi dafa ni jëm xutbu yi nga xam ne seen lim nangam la bàyyi wax nangam waxul lim bi bàyyi ne fal jawaabu tontu boobu laaj an la aalamu shay'an lil qutbaniyati walaw alimtu minha shay'an taqdiran tuqta'u raqabati wala aquluhu lakin umur alwilayati na'taqidu sidqaha wa na'budu aw wa nata'abbadu bidhalika i'tiqadan wala nabhathu an kayfiyatiha wa hadha ma jada bihi alwaqtu wassalamu wa kataba Ibrahim ibn Alhaji Abdullahi Tijani bi medinati Kawlax am 1350 hijriya radiyallahu ta'ala anhu bàyyi ne tontu loolu mooy ni xawma ci dara mbiru xutbaaniya dara laa ci xamul te su ma xamoon dara sax ci moom ci nattale rek
ba jéem caa wax loola dañ ciy daggee baatub ka cay wax dara kon nag duma ko wax su ma ko xamoon sax duma ko wax waaye nag na ngeen xam ne waaye nag li am mooy wilaayatu mbiru wilaaya mooy xam nañ ne daal lu am la te dañuy jaamu selal sunu jaamu dëggal sunu pas-pas ci ne nekk na di lu wér waaye nag duñ gëstu ci loola dara ni mu nekkee naka la duñ ca gëstu dara ñun lii daal mooy li ma waxtu yu mayoon ma tontu ko ci yi laaj wasalaamu ki bind lettre bi di Ibrahima ibn Alaaji Abdullahi Tijaani bindee ko Medina Kaolack atum 1900 gannaaw gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Makkatal Mukarrama ñëw Medinatul Munawwara sallallahu alayhi wa sallam ci la bàyyi doon tontu yi laaj yal na yàlla yërëm ki nga xam ne moo laaj yi yal na yàlla gërëm ko yal na yàlla yokk ko leeram ci darajay sëriñam bu baax bu mat bii di Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu maa ngi ñaan ñun ñëpp ku nekk jàng benn fatihatul kitaab benn salatul fatihi jox ko rooxub sunu baay ju baax kii di Alaaji Muniru Toop jaarale ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bismillah taqabbalallahu minna اللهم اجعل لنا هذه هدية واصلة متصلة مباركة مضاعفة أعلى المضاعفات تحملها ملائكة الرحمة إلى روح الحاج منير توب وإلى روح شيخنا وصلتنا إلى ربنا مولانا شيخ إبراهيم رضي الله عنه وأطال الله بقاءنا ببركته وصلح الله صدورنا ونور قلوبنا وجعل فيها نور العلم ونور الفهم ونور الهداية ونور الصلاح ونور الولاية بجاه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم بحرمة مولانا شيخ أحمد التجاني رضي الله عنه بركة مولانا شيخ إبراهيم الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم فصل الرسالة 29 من الفتاوى lettre ñaar fukkeel ak juróom ñeent ci fatawa yi bismillahi arrahmani arrahim bunayya Ali Cissé المقصد في ذكر المسبعات وقراءة القرآن والتسبيح والصلاة على الوسيلة الأعظم والدعاء للنفس والمؤمنين والمؤمنات والوالدين امتثالا لأوامر الله جل جلاله lettre bi baay doomam Ali Cissé la ciy waxal baay nag ngeen dégg ne ñim bokkal benn baay sax na leen di waxee sama doom kon Ali Cissé mii di bàyyi imam Hassan Cissé di ngeen xam la bàyyi di wax ne sama doom Ali Cissé te xam ngeen ne bu nee doom itam ñëpp doomam lañu ndax mooy ab roox yi bu mag bi bàyyi rooxu bu mag bi mooy bàyyi kon ñëpp doomam lañu kum ci ne sama doom dégg leen ne doom ba foofu lañ ko nekkee ci moom kon bu nayya sama doom Ali Cissé al maqsadu jubluwaay bi fi zikril musabbaat al musabbaat sikar la ci sikar yi ñuy wax juróom-ñaar al musabbaat wa qiraatul qur'ani ak jàng alquran wa tasbihu ak sabal wa salaatu ak julli ala al wasilati al a'zami ci jokkuwaay bu mag bi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa duwaaw ak ñaan li nafsi sa bopp ñaanal nit ñaanal boppam wal mu'minina ñaanal mboolem jullit ñi wal mu'minaati ñaanal mboolem jullit ñu way gëm yu jigéen yi wal walidayni ñaanal ñaari way jur yi loolu yépp ku koy def mu ngi koy defee imtisaalan ngir roy li awamirillahi ci ndigalu yàlla jalla jalaaluhu ak màggaayam moom yàlla mii ma tudd màgg na lool kon li doon tàmbalit wax ji lettre bi day mel ni lu ñu indiwul la
ñu déggee ci ne Cheikh Aliou Cissé dafa laajoon Baye ay laaj yu jëm ci lii Baye ubbee bëgg andi tontu nii al musabaar jubluwaay njàngam ak jàng alxuraan tasbih sabal julli ci ki nga xam ne mooy wasila bi mag bi di yonente sallallahu alayhi wasallam ak ñaanal sa bopp ñaanal jullit ñi ñëpp ñu góor ñi ñu jigéen ñi ñaanal ñaari wayjur nee na loolu ñoo ngi koy def ci roy ndigalu yàlla subhanahu wa taala qaala taala yàlla wax na ci yii ñu tudd benn bu nekk aaya bu koy tegtale faqra'u yàlla nee na faqra'u na ngeen jàng faqra'u bu ko bàyyi waxee nag indi na tàmbali wax ji rek faqra'u ma tayassara min alquran alquran wax na ko ak yeneen lu ngeen dégg rek ci faqra'u jàng leen kon buñ jàngee alquran yàlla moo wax ne faqra'u jàng leen kon ndigaleel yàlla ci la ñuy jàngee alquran ci suratu muzammil ba tey yàlla wax na ne sabbihu na ngeen sàbbal yàlla kon kuy wax subhanallah yaa ngi koy defee ci ndigalu yàlla bi mu waxee ne sabbihu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yàlla ba tey mooy wax wa qaala wax na ne sallu alayhi na ngeen julli ci moom kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga bàyyi waxam dafay mat te day wax ak ku xam kuy wax ak ku xam da ngay tënk waxin ba rek moom dana jël la des ca tontu ba la des ca wax ji yëpp dana ko mën a feccil boppam sallu alayhi yàllaa ko wax ci alquran kon fi'lu amar la bi sallu julli leen mbooloo moom wax ji alayhi ci kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi bu bàyyi waxee sallu alayhi ji rek ku xam dana xam ne aaya alquran baa waxee nii kon kuy def salatu ala nabi julli ci ki nga xam ne mooy wasilatul azam ndigalu yàlla bii ci nga ko royee ci suratu ahzab wa li ixwanina alladhina sabaquna bil iman yàlla moo ko wax ba tey ñaanal say mbokk ay jullit yàlla moo wax ci alquran ne wali ixwaanina ak suñuy mbokk alladina ñi nga xam ne sabaquuna jiitu nañu bil imaani ci ngëm ci suratu xashri bu ngeen xoolee aaya ba da ngeen xam wax ja fa mu tàmbalee ba fa mu jëm waaye dañ ciy déggee ne yàlla digle na ne nit ku nekk war nay ñaanal boppam te ñaanal itam mbooleem way gëm yi góor ak jigéen nag ba tey ñaanal sa ñaari wayjur alxuraan moo ko digle ndax yàlla wax na ne waqul rabbi irhamhuma waqul waxal ne rabbi yow sama borom irhamhuma na nga leen yërëm ñoom ñaari wayjur yi boo seetee suratul isra'i aayab 24 di nga fekk yàlla di wax ci wax jooju lu tegtale ne ku ñaanal sa ñaari wayjur yaa ngi ko def ci topp ndigalu yàlla subhanahu wa taala kon nag njàng alxuraan ndigal ma ngoogu ci aaya boobu di faqra'u suratu muzammil sàbbal yàlla wax na ko sabbihu julli ci yonent yi ba tey itam jàng nañ aayam ñaanal say mbokk yu góor ak yu jigéen ci jullit ñi loolu it gis ngeen ko ci suratu xashri waqul rabbi irhamhuma mu ngi noonu kon moom itam wa amma sirru li nga xam ne nag mooy sirru ziyaarati siru ziyaarat bi nga xam ne xam ngeen ko bu baax yàlla baaxee ñu am wasilatu ba jaar ci jaaruwaay ba yegg ci yàlla ak jëmmam yegg ci yàlla ak melokaanam yegg ci yàlla ak turam danañuy def ay siikar yoo xam ne bu njëkk ba ca toppaat ñetteelam siru ziyaara xam ngeen ko jàng ko wax ji laal na ci mel ni dañ ko laaj lan mooy mbóotam lan mooy jubluwaay bi bàyyi ne wa amma siru ziyaarati li nga xam ne mooy mbóotum ziyaara toog fii nga toog di ziyaara ñi ñu wax ñépp ci biir mbind mi ci biir la ñuy jàng di tudd seen tur nekk fii mel ni yaa ngi toog a kenn ku ci nekk ci tooginu mbóot loolu mbóot la mu rëy fal maqsadu jubluwaay bi nag fii ci siru ziyaara liñ jublu ci di ko jàng al istimdaadu mooy tëbbu mina cheikhi ci tëbbu goo xam ne ci Cheikh Ahmad Tidiane rek lay jógee képp kuy jàng siru ziyaara
mu ngi tëbboo ci Cheikh Mawlana Ahmad Tijani radiyallahu anhu kon fal mudaawimu ki taqu alayhi di def sirru ziyaara laa yaqta'u du dagg mukk madaduhoo tëbbuyinam képp ku taqoo di jàng sirru ziyaara tëbbum ci Cheikh Ahmad Tidiane du dagg mukk kon lu rëy la ndax kenn mënul xam kenn mënul am kenn mënul doon dara ci pay yàlla bi lu dul ci pay Cheikh Ahmad Tidiane nga tëbboo kon képp koo xam ne taqoo na ak di jàng sirru ziyaara rek mu ngi tëbbu yin bu dul dagg mukk wala yaqifu te du taxaw sayruhoo doxam bi muy dox ci pay yàlla bi ku taqoog di ko jàng doxam bi muy dox ci pay yàlla bi du taxaw mukk kon de walhamdulillahi ñoo ngi sant yàlla ci xéwal googu nekk ci lii wa amma du'a u cheikhi mel ni kon daf ko laajoon itam jàng bi ñuy jàng ñaanuk Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wala jàng bi ñuy jàng ñaanuk lenn ci sëriñ yi lenn ci boroomi xam-xam yi yàlla baaxee xamal leen wala ñu bàyyi ñëpp sax ni Cheikh Ahmad Tidiane rek tuddaale nañ ñëpp ndem ñi ne nekk nañ fi jàng gi ñuy jàng ñaanuk Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu lan mooy jubluwaay bi fentaluñu sunu bopp ay ñaan ndax di ñaan ci ñaan bu Cheikh ñaanee woon ba pare lan mooy mbóot mi ci loolu bàyyi ne fal maqsadu jubluwaay bi fii ci jàng ñaanuk Cheikh ni mu ko ràbbee woon nga jàngee ko noonu imtisaalun roy la rek lil amri ci ndigal roy ndigal la kasaa'iril ad'iyati ni ki mboolem ñaan yi roy ndigal la rek ni ki mboolem ñaan yi ñaan ku koy def da ngay roy ndigal ndax yàlla moo wax ne nañ ko ñaan kon ñaan gu ñu fekk Cheikh rabb ko ñu jël ko ñaanee ko noona mu ko rabbee nee na mu ngi mel ni yeneen ñaan yi yëpp rek wa innama athara ahlul absaari addu'a bi ad'iyatil mashaayikh wa innama athara ahlul absaari li am mooy ni athara tànn na ahlul absaari borom gis yu xóot yi addu'a a ñaan yi nga xam ne dafa nekk bi ad'iyati mashaayikh ci ñaanuk sëriñ si dañoo tànn di ñaan yi sëriñ yi ràbb ba pare lu tax ñu tànn ñaan yi sëriñ yi ràbb ba pare lima ngir li nga xam ne fii nekk na ci yooyu ñaan min kamalil adabi ci teggi ñu ma sëkk sëriñ si yàlla baaxee ñu xam péeyu yàlla bi xam melokaanu péeyu yàlla bi xam tur yëm méngoog ni yàlla bëggee ñu tuddee ko ñoom ñi yàlla may ñu am boobu xam-xam di dund ci péey boobu dundin boo xam ne bu kawe daraja la fa yàlla ñaan yi ñu ràbb ba ñaanee ko yàlla nga jël ñaan yooye di ko ñaanee nee na ci la ak teggiin gën a nekk ci la gën a fesee kamalul adab moo ci nekk wa tawassuli bil umuril izamil kibaar ba tey jokkoo ci ay mbir yoo xam ne mbir yu màgg la mbir yu rëy la indallahi fa yàlla moo tax ñu koy def dañ ci jokkoo ci péeyu yàlla bi di ci ñaan ci mbir yu màgg kon ba tey itam nee na jokkuwaay la ci mbir yu màgg yu rëy yi indallahi fa yàlla hum ñoom allati mbir yi nga xam ne mbiru yàlla yi nga xam ne yu màgg la yu rëy la te hum ñoom góor yàlla yooyu di masaayix yi adra ñoo gën a xam bihaa ci mbóot yooyu bihaa ci mbir yooyu nu ñuy jëlee tur wi ràbb ko dugal ci ay mbóot ñaanee ko yàlla ñoom ñoo gën a xam ku dul ñoom nu ñuy ràbbee ba mbóot yooyu dugg ci biir waxin yi kon ku jël wax yooya doyloo ko ñaanee ca def nga loo xam ne lu ñu yaakaar barke la lool lu mat la lool kon ñaan yi bi ci gën mooy ñaan bu alxuraan ràbb ba pare nga fekk ko ci alxuraan bu ci topp boo fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ràbb ko ba ca toppaat kon ma ne mooy ya nga fekk sëriñ yi ràbb ko sëriñ yi nag mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu kon jël ay ñaanam di ko ñaanee yaa ngay def loo xam ne mbuut ya ci nekk bari na gënee leen ci yaakaar rëy na yenn yàlla may mboolem gënee lu ñaanam yàlla may ñu mboolem nangu ñaanuk lépp lu mu ñaan ci ñoddi lépp luy yiw zahir ak baatin fi dunya wal axira ak dàq loru lépp luy lore fi dunya wal axira nee na lii mooy mbóot yi wasalaamu lettre bi yem fii wa kataba bind ko nag Ibrahim ibn Alaaji Abdullahi bindee ko Koosi radiyallahu anhu
waxtu hadratul jumaati jot na alhamdulillah